moom mooy dalal gan ñi kon sëñ Gora Fall sëñ Gora Fall. asalaamaaleykum mbokk taalibe yi fi teew ñëpp waaw sëriñ naa jël léegi fédération bi sëriñ laa jël nga xam ne fii la xew ci laa jël ñu ngi leen nuyu bu baax di leen dalal jàmm mboolem mi teew góor ak jigéen mag ndaw di leen ñaanal baax a baax teewaay bii yal na ko yàlla yoon sëriñ naa jël at yu bari lool ci jëmm ji nekk ak wér ak xiiw leen ma dox ci kër sëriñ di sant jëriñ ñëpp ñi nga xam ne ñoo jiite fédération bi di rafetlu seen taxawaay ci kër gi ak ci liggéey bi ak ci ni muy doxee ndax macha allah xol set na ci guy Cheikh Abdoulaye Diène xolam set na ci lool macha allah wax dëgg yàlla mii nii toog ci kippaar gi dinu dégg nde ne woon na fas na yéen ànd ak ñun liggéey bi ba mu mat kon loolu ak cant la ndax ànd ak sa sëriñ ab liggéey mel na dal nam xel loolu wax dëgg yàlla te sëriñ bi lii li ko yitteel la di sant dayre bi nga xam ne mooy kër si Abdoulaye Diène day Taysir ñu ngi leen sant góor Diène maga ndaw di sant Cheikh Abdoulaye Kébé mi nga xam ne mooy jëriñ ji ci soññee bi nga xam ne mi ngi ko doon soññee ak pas-pas bi mu ci am ak yéene ji mu ci aman na la wóor ni tey mel na ni am na ci lu kaw njot ci saar ci baatin kon loolu doy na dalam xel baax a baax a baax di sant magi taalibe bi nga xam ne ñoo ne ci dayre beetim ñu mel ni Baye Gagne Fall ak suñ baar gay ñoom ñi ak ñi ko bokkoon ñëpp di leen sant baax di leen ñaanal fan gudd ànd wér ñu yàgg noo jiite ci liggéey ko Serigne Naar Diène bii dayre bii sunu xol set na ci noonu soññi képp koo xam ne bokk nañ ko Cheikh Abdoulaye Diène ak foo mën a nekk sa pas-pas ci dayre bi na nga fas yéene ba yokk ko noo ci daan doxee daal na nga ko yokk ak nu ma doon muy góor mu jiin muy ndaw li ci dolli ko nag mooy lii ab soññe la ci Cheikh Abdoulaye Diène ndax lii set na xol lool mu su ko weesu say naaw la ànd waaxu ñëw si kër sëriñ ne la wóor bis tey de sigg nañu am nañ ndam ci fédération bii kon loolu dal na xel baax a baax noo ci ñaanal ñëpp di ci sàkku ak ñëpp ñaan ñëpp jëmmi sëriñ Abdoulaye Diène yàgg fi ak sëriñ Bassirou Diène baax a baax a baax ak mboole njaw sëriñ Naar Diène gépp ak muy góor muy jigéen muy ndaw di ñaan sëriñ Bassirou Diène mu sëriñ Naar yàlla na ko yàlla doole kattan ak wér mu yàgg fi lool macha allah ndax yàgg moo suñu njëriñ nag kenn ko sàggane jëriñ nag nu leen siyaar baax seen taxawaay rafet na li nga xam dañ koy bàyyi ak yéen ngeen mottal kàddu yi rek ndax wax ci mbooloo noo xaw a jafe lool waaye sunu xol daal sedd na guy mboolem bokk Cheikh Abdoulaye Diène sa xolam sedd na muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kon nag noo ngi ñaan ci yàlla jataay bii yàlla na doon ay jataay yoo xam ne ko ànd ak sëriñ Bassirou Diène ak mboolem njaboot sëriñ Naar Diène gépp góor jigéen mag ndaw ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne yéen seq liggéey bi di ko saytu ba mu mel ñu mel na wóor siggal ngeen mboolem bokk ci fédération bi tamit di sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ ñëpp itam ci déguisement yi ndax lii rafet na lool kon képp ci bokk ak foo mën a bokk muy Saalum muy Kajoor muy Dakar foo bokk na nga fexe ba lii nga bokk ci ca xam bokk mooy njëriñ na kenn du ko sàggane jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. Bisimilah sëñ Ngagne Gueye agsi na kon bisimilah ñu jox ko kàddu yi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki fédération Kër Serigne Naar ñëw leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen balwaq bu baax te di leen baal di ñaan suñu borom boole nu jéggal di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom la ñu weesu di ñaan suñu borom kàttanal ñu ba ñu fekkee wat ko te rafetu fekkin bu loolu weesoo ñuy nuyu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si tey muy Serigne Abdoulaye Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér waaye di siyaare Cheikh Mouhamadul Basir bi nga xam ni mooy jëwriñu kër Serigne Naar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootuk Serigne Naar gépp ak mbooleem taalibe yi di soññewaat bu baax rek ci liggéey bi nga xam ni yàlla dogal na ñoo ko bokk muy fédération Kër Serigne Naar na kenn ku ne xam ni liggéey bii sa liggéey bopp la kenn ku nekk def ci sa kiimtalaay kàttan ndax liggéey la boo xam ni liggéey bu am solo la kon bu yàlla dogalee ñu nekk ci di ci jéem a nabi war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax
ci lépp loo xamante ne rek day taaral bis bi bu nu fi dajee nañ ci góorgóorlu bu baax. di nuyu sunu jëwriñ Serigne Abdoulahi Gaye mi nga xam ne moo jiite organisation bi ak mbooleem kilifa yi mu ko bokkal yépp waaye tamit di leen soññ bu baax ci wàllu organisation bi ndax organisation bi ku ne xam na ni moo yor lépp daanaka ndax liggéey la bu am solo ndax ni ma ko daan waxee rek mbooloo mu toll nii ku leen bëgg a organiser faaw mbooloo lay doon waaye tamit mbooloo moo xam ni dañuy ànd nosu jàppandoo di xàccandoo di dóorandoo ndax loolu moo ñu ci mën a génne kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax di soññ képp koo xam ne rek yàlla dogal na yaa ngi ci groupe organisation bi ñoo ngi lay soññ bu baax ci liggéey bi ndax ñi nu fiy gis yaakaar naa ñi nekk ci groupe bi ëpp nañ lool waaye nag xëy na yittee jamono ji la rek waaye kenn ku nekk daal ñoo ngi lay soññaat bu baax a baax ngeen gën cee góorgóorlu bu baax comme nii nga xamante ni noonu lañ ko defee yére yi nga xam ne moom lañ sol tey muy déguisement organisation bi comme niñ leen ko waxee woon bii jàll waxoon nañ leen bu soobee yàlla bu ñu dajeewaatee kër sëñ Abdou Lahad danañu indi ay nataal yoo xam ne dana wane ni ñii ñooy taxaw organisation bi loolu nag mooy déguisement yi gaa yi sol ñoo ngi ciy soññ ñëpp ndax lii ñii ko sol nii du ñoom rek ñoo nekk ci organisation bi waaye ñoom rek la ñuy gis te am na ñeneen ñoo xam ni war nañoo génn ñëw bokk si ci liggéey bi ndax liggéey bi ni ma ko waxee woon rek liggéey la boo xam ne liggéeyu sëñ Naar la ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn ku nekk am nga sañ-sañu ñëw joxe sa numéro yi damaa bëgg a bokk ci organisation bi ñu nangul la ko nga bokk ci organisation bi ndax loolu mooy li nga xam ne mooy ñëwal liggéey bi ndax mbir mi dañ ko bëgg a yaatal ñëpp bokk ci amul kii amul kaa képp rek koo xam ne seen yàlla dogal na xam nga ni mën nga lii ñuy def rek ñoo ngi lay soññ di la tàllal suñu loxo comme ni ñu ko waxee woon bii jàll di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm bu baax di jégalu ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf kàddu yi am na solo mat na matale na fédération Kër Sëñ Naar nag day sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Serigne Naar Jenn di sant njaboot gi di sant waa fédération bi surtout ndax lii day lu am solo la ndax tey fii njaboot Sëñ Naar yëpp a ngi fi loolu rek ndam la maanaam boole gi mu boole njabootu Sëñ Naar gi rek maanaam loolu kenn amul fayam kon ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Issa mu téel ñu ko ba fan bëgg mu egg fa ci barkeb Serigne Touba lii rafet na lool lii day ñoom de seen xol sedd na ci seen xol njabootu Sëñ Naar gépp seen xol sedd na ci lii si ànd gi nga xamante ne ànd nañ ko booloo nekk benn kenn xameewul waa kër Sëñ Sooy kenn xameewul waa kër Sëñ Sidi kenn xameewul waa kër Sëñ Bas loolu lu am solo la lii dañ koo yeex a def kon dañuy ñaan yàlla rek suñu borom kàttanal ñu ba liggéey bi fi mu bëgg mu egg fa ca ñuy ñaan Pastef gu gën a yokku ñu mën di dagg reçu yi bu baax ak carte membre yi di teew ci daayira yi di teew ci réunion yi comme ni ko sëñ Mbacke Dieng di waxee rek ku am moom jàmbaar la lool ci soññee bi ak sëñ Lamp Diop ñooñu wax dëgg yàlla ñoom Baye Bara Gaye yéen ñëpp ñoo ngi leen di siyaar waaw gis leen soññee bi am na solo waaw yéen yéenay magi daayira bi yéen moom yéen a war di soññee waaw ñun ñoom ñu ngi seen ginnaaw rek waaw yàlla def lépp barke borom Touba sëñ Lamp Diop nag moom ku ne xam na ko ci taxawaayu fédération bi mu nekk secrétaire mu nekk conseil ci fédération bi ay kàddoom am solo lool ñu koy déglu fu mu toll muy soññee ak bëgg gëm bëgg fédération bi ak jàmbaar gum ci jàmbaare lool taxawaay bi rafet na lool gis na taxawaay bi mu si taxaw sëñ Lamp kon duñ def lu dul rek jox sëñ Lamp Diop mu sànni ci ay kàddu ñu kon ne liggéey bi kon sëñ Lamp bismillah a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين jërëjëf borom njenne jërëjëf naar yaay sooda seen mbokkum donga Lamp Diop moom sëñ Lamp Jenn moo leen di nuyu te di leen siyaar bu baax a baax a baax di wax nag ci turu conseil te sunu baay Baara Gay jiite ko mu mel ni tey jii moom amuñu woonu pas-pasu taxaw wax fii ndax mbir mi na ma ko waxewoon bii jàll rek laa koy waxewaat maanaam wax ji daa wurta yam rek ci Lamp Diop ak Abdou Ndiaye ak Naar Sow Mbacke Dieng dafa war a yaatu ndax lii sos gii ñu ko sos bëgg a yaatal moo tax ñu def fédération bii bëgg ñëpp nekk benn kenn ku ne liggéey bii war nga cee mën a gis sa bopp waaye kenn wur cee yàccaaral baaxul ci dara nit dafa war a am fulla war a am fayda ba lépp loo bokk nga ni ca lëj takk ca rib waaye taxaw rek boo la digloo teewlu loolu du mbir mi sëñ Naar daana wax naan aji roy june lii ngóoram mooy nuru fexe ba nuru kami roy te ku ne xam na ni sëñ Naar fu mu masaani tëll ñëpp xam ni sëñ Naar a nga ne kon buñ ko dee roy buñ defee fédération ko sëñ Naar kenn ku ne war naa am fullay fayda ba boo nee salaamaaleykum ñu xam ne yow yaay kan waaye bokk ci mbooloo ren ba déwén soo taxawee ñu naa kii kan la loolu du fulla du fayda nañ koy moytu mbir mi nag ku ci bëgg ta takk rek da ngaa ñàkk fayda waaye kenn ku ne war nga ci ni lëj la jéeral kenn waru cee des ginnaaw waaye kuñ ci ni kaay wala ñuy woote ngay liyaan loolu daa war jeex defuñu fi lu aay waxuñu fi lu aay fédération ko sëñ Naar Jenn kenn ku ne war nga cee mën a gis sa bopp fulla ji Lamp Diop am ba bu taxawee wax li muy bëgg a wax kenn ku ne war naa mën a taxaw ba wax li ngay ba bu la woo nga wax li ngay wax loolu nag suñu kàddu bopp la bokkut ak lu nu bàyyi Baara Gay yónni daggiwaat la te il faut nuy daggante ñëpp nag ndax lii réunion fédération lañ wax réunion nag bu amee amul mag amul gone kenn ku ne la nga lay sa xalaat danga ko war a wax waaye woo la ci réunion woo la ne la kaay wax sa xalaat nga ne yàcc boo génne naa gaay nee na nangam waroo wax dara réunion dafa war a yaatu te kenn ku ne am na section bu ci ne yabal nañ sa membre muy conseil muy communication muy secrétaire muy organisation waa kër gu ci ne jël nga membre yabal ko foofu pour mu nekkal la fi kon membre yooyu nañuy dox fii laa taxaw woote ni képp ku bokk conseil na nga ñëw Jenn noo ngi lay dalal bu baax di jéggulu ndax waroon na noo nuyu si Abdoulahat Jenn waaye nag yàccaaral gii ma gis moo tax may wax te nuyoo ma yàccaaral gii ma gis moo tax may wax te nuyoo ma Jenn Njaga Yaaram maa ngi lay nuyu te di la siyaar di ñaan nga yàgg fi lool Jenn te ànd ak wér si Abdoulahat Jenn yal na nga fi yàgg te ànd ak wér yàgg mboolem say mag ak say rak Baay Baara nee na mi ngi leen di soññ baax ci carte membre yi ak reçu yi ndax nee na ku ne xam na ni ci weer wii ci la ñu war a def versement te nag li nu bëgg lépp li nu koy may mooy carte membre yi ak reçu yi waxi kese mayuñu ko baas yi nu bëgg li nu bëgg a liggéey kër sëñ bi li nu bëgg a def carte membre yi ak reçu yi moo nu koy may mooy tax nu mën a am ay bool moo tax nu mën a am ay cin moo tax nu mën a am ay baas
moo tax nu mën a defar kër sëñ bi luñ fi bëgg a defar kon kenn ku ci ne boo ne salaamaaleykum ci mbooloo mi na nga xool section ba nga bokk nga dem. Abdou Salam Sall nag moom day moroode nit ñi loolu na nga ko ba del jaay sa waa kër te bàyyi ñeneen ñi ngay jaay waaye ñi ngay jaay te bokkuñu sa kër ñooñu ñàkk fay la kenn ku ne boo ñëwee na nga dem ci sa kër gëstu ana reçu yi ñu ne la diwa ko yor nga dem fa dagg bu dee doo nga takk der yi nga laaj dégg naa baara ña yaakaar naa moo ko yor bu dee turandoo maam Soda yi xawma ku ko yor bu dee section yi kër sëñ Abdou Lahad Jenn xawma laat kebe moo ko yor xawma bu dee kër sëñ Lamp Jenn Lamp Jóob mi moo ko yor noonu lañ koy toppe di ko toppe ba section yëpp jeex kon kenn ku ne na nga am fu la boo ne salaamaaleykum na nga xool ka yor reçu ya foofa nga dem dagg reçu bu dee carte membre amu ko nga dagg carte membre waaye toog rek di wëreelu ba xëy ñu naa la suba la versement ngay dogal kii ak yooyu du noonu mbir mi nag ma seetaan ma ñeetaan li nu bëgg moom jàpp naa ne dinañ ko am bu soobee yàlla waaye nu defar kër sëñ bi wala nu am ay bool wala nu defar wanag yi defar lépp ba rafet ñëpp naan fédération bi jàmbaar la te yow boo ko déggee mu wóor leen sa dërëm demu ci loolu gàcce la nañ koy moytu kenn ku ne bul xeeb bul yéem boo waree dagg rus 500 bul rus demal dagg rus 500 boo waree dagg 1000 demal dagg 1000 Baye Bara nee na nañ koy waajal bu baax a baax te nee na waa secrétaire ak waa communication nañu gën a waxtaan ndax fi ne nii ba léegi mënunoo wax ni nangami membre lañ am te loolu liggéey boobu jot nañu def ko ndax liggéey bi du lu ndaw war na noo man ku ñu jaay carte ñu def ci numéro bi def ci turam def ci numéro téléphone am ñu dajale ko ba mu wóor ni bu ëllëgee secrétaire général mën naa taxaw ni fédération bi nangami membre moo ci nekk ndax bari nañu fiy teew sax boo demee bokkaguñ ci fédération ba ndax ku amugul carte membre bokkagoo ci da ngay riirandoo rek képp ku amugul carte membre mën ngaa sol déguisement mën ngaa ànd ci mbooloo mi lagar-lagar waaye na la wóor ne bokkagoo ci ndax carte membre mooy carte d'identité bi kon ku ko amagul demal nga wuti ko bu fekkee bëgg ngaa bokk ci mbooloo mi boo ko amul bokkagoo ci ñu ngi jaajëfal ñëpp di soññ ñëpp di jégalu ci kàddu yi diis yeeg ni koy waxee da di réunion la ñuy wax réunion nag amul masla amul liyaam yi noo ngi jégalu ci kanamu sëñ bi nu nekk di wax nii nuy waxee waaye nag loolu suñu façon nga waxee la sëñ bi noo ngay tuub bu baax a baax waaye réunion moom buñ ko xësee wax rek amatul liyaam yi noo sentir noonu ngay waxee rek ba mu jeex donte wax nga erreur waaye lépp luñ ci wax muy erreur noo koy tuub te di ko jégul te xam ni soññee ak lu baax ak bëgg ñëpp baax rek loolu dong lañ ci jublu jërë ngeen jëf ñu ngi tuub tey jégulu jërëjëf sëñ Lamp jërëjëf sëñ Lamp kàddu yi am na solo lool nii nga def rek la di soññee loolu am solo la ñuy nuyu sëriñ Abdou Lahad Jenn sëñ bi Jenn ñoo ngi lay ziar di la ñaanal yàlla soo fan gudd lool ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam nga liggéeyal ko ci barke sëriñ Touba ku baax a ngi nii ku gore ku kenn mës sa dégg ci lenn loo koy xeebe ba ma ko xamee ba léegi ci ndigal rek laa ko xam topp ndigal rek magam yi fi jaar yëpp kenn ku ne mu topp sa ginnaaw loo ko digal mu def loo ko tere mu bàyyi sëñ bi Jenn yaa baax yàlla nga fi yàgg ci barke Sëriñ Touba kon ñu kon ne wéy liggéey bi di jox kàddu gi Sëriñ Ndonga Samb mu wax ci turu session yi balaa Sëriñ Ndonga jël kàddu gi nag am na dañoo bëggoon a soññee wàllum café yi nga xamante dañ koy jaayante moom la ñuy soññee café gi lu ci waay man rek ñu koy soññee café gi lu am solo la góor ñi jigéen ñi yéen ñëpp ñu ngi leen di soññ
ci café gi sëñ bi kon daal di dugg si biir commencé laaj café gi lu waay jaayante rek yéenay joxe saay fay kon sëñ Ndonga kon ñu jox sëñ Ndonga Samb kàddu gi ci turu session yi sëñ Ndonga bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni barkeb borom Touba barkeb Serigne Touba barkeb Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jërëjëfe Serigne Nar Diène jërëjëfe Serigne Nar Diène mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di leen jaajëfal te di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan buur yàlla boole ñu jéggal waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu jëwriñ ju tedd ji muy Cheikh Mouhamadul Basir Diène di ko ziare bu baax di ñaan yàlla sama borom yàggal ko fi ak mboolem taalibe yi ba naa li mu naal moo àggale ko ci darajey maam ju baax ja Cheikh Issa di ñaanal suñu sang bu tedd bii toog muy Cheikh Abdoul Ahad Diène di ko ziare bu baax di ko ñaanal sama borom may ko fan gudd wu ànd ak wér ba liggéey bi mu yéenee liggéey moo àggale ko ci kattan yàlla ak mbaaxam ci darajey Serigne Touba Khadim Rasoul di yëkkati suñu kaddu ci turu fédération bu kër Serigne Nar Diène teewal fii it daayira Taysirul Ansir bu kër Cheikh Abdoul Ahad Diène ci njiital Serigne Abdoul Ahad Kébé ak suñu jawriñ yu baax yi ci biir daayira bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi section numéro 1 bu kër Cheikh Mouhamadul Basir Diène waaye di ko wàccee ci kër Serigne Soye bu Diène kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar te di leen jaajëfal di leen baalu àq di soññ suñu bopp it di leen soññ di rafet lu jotaay bii ndax lii kat lu am solo la ndax ñi nga xamante ni ñoo ko xalaat saytu ko da ko taxaw ba mu agsi fii képp koo xam ni talal na la ci loxo war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax ndax kaa ñu ànd liggéeyal sëriñ bi ku la ko wax ku ne wax dëgg yàlla yéene la jàmm te jàmm lañ soxla fii yaakaar naa ak fa ñu jëm ëllëg ndax jàmm mooy lépp kon ñu góorgóorlu ci daayira bi te jàpp ko kenn ku nekk si fukki loxo te xam ne amuñu lu ëpp liggéeyal sëriñ bi nit mënu fee def ci kaw suuf loo xamante ni liggéeyal sëriñ bi mën na koo wecc amut kon dañ leen góorgóorlu ci daayira bi fédération ko Serigne Nar Diène kenn ku ci nekk nga jàpp ne liggéey bi yaa ko yor ci sa loxo bii yaa ko war a doxal ndax li ñu war a def ci kër gi kat bari na lool te mbooloo rek ñooy doole bu ñu taxawee takkatoo ànd liggéey li ñu bëgg dañ koy am comme ni ñu ko bëggee waaye kenn ku nekk boo toogee fa nga toog ni gaa yaa ngi dem boo yàggee da nga taxaw di xool gaa yi la doon seen de da ngay jéem a bokk ci gaa yi fexee jëf ni ñoom bu ëllëgi si biir bu ñu xoolee gis la ci biir gaa yi waaye it nag nañ bàyyi xel ci ni gaa yaa nga fa rek loolu defarut mbooloo mi de gaa yaa nga fa loolu defarut sotti lu ñu bëgg nañ fexee bokk ci gaa yi kon mbokk yi nañ leen soññ suñu bopp di leen soññ te xam ne liggéey bii mënuñoo am lu ko ëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maanaam dañ koo waajur nag yor aw métit woo xam ne daf ñoo xaw a sonal bañ lott ci wax ji waaye ñu ngi tuub lépp loo xamante ni manqué na ci wala mu ëpp ñu ngi koy jéggalu ndax wax dëgg yàlla dañ koo waajul yor aw métit woo xamante ni sonal nañu ba ni ñu bëgg a wax dëgg-dëgg mënuñu koo wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Ndonga kàddu yi am na solo métit bi yàlla na ko suñu borom saafara ci barkab Seydina Muhammad saafaraal bépp jullit bu fi yor jàngoro rek yàlla na ko suñu borom saafara ci barkab Seexul Xadim bàyyi laay yaag bàyyi ngañ faal da ngeen a guddee sëñ bi da nga leen di alamaan kon bu ginnaaw bu loolu weesoo kon dañuy dem ci jox kàddu yi soxna Njawaan Jaañ mi nga xamante ni moo yor kàddu soxna yi soxna Njawaan Jaañ moom mooy wax ci turu soxna yi. bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di tuub tey jéggalu bu baax di nuyu mbooloo mi fi teew yépp di nuyu nag sunu sëriñ bii toog di sëriñ Abdoul Ahad Diène ñu dolli ko ñaan fan bu gudd wa ànd ak wér ak wérle mboolem ñu mbokkal sëriñ Nar Diène di ay magam di ay rakkam di ay léppam di nuyu waa daayira bi yépp
Taysiru Azir bu kër Serigne Abdou Lahad di rafetlu ànd bi ñu ànd ci biir kër Serigne Abdou Lahad Diène booloo gi ñu booloo jàppante gi ñu jàppante te yàlla tax ak jëmmi Serigne Naar Diène ñoo ngi leen ciy nuyu ki ci kàddu gi nag soxna Njawaan Jaañ la sopp Serigne Naar Diène Touba Boberel moo leen di nuyu yéen waa mbooloom bi yépp di tuub nag tey jéggalu tey ñaan nawetu jàmm bu sedd guy ñu fekkee ko ay ati at te rafetu fekkin di ñaanal it sunu Serigne Sidi Naar Diène lépp luñ fi ñaan yàlla nañ ko ñaan gi yegg ca moom ak ñam fa nekkal ñépp ci dooree Serigne Naar Diène waajurum ba di ñaanal Serigne Bassirou Diène moom it xalifa général bu Ndiéné na yéen bi oyof te mu yàgg ñoo jiite ñu topp ci kawam mook ay rakkam yépp di wéy ci ndigal te bañ ñoo fekk ci lenn lu ñuy xeebe kon li sama mbokkum taalibe bi muy wax léegi rek ci laay delsiwaat di ko rafetlu mbir boo ci bokkee rek bu ci insister dara nit a ngi dem te bëgg a bokk ci yoonu sëñ bi te kenn boolewul ak ci nit a ngi dem bëgg a bokk ci yoonu sëñ bi te amul bunt bu mu aw ba bokk ci kon bu ñu bokkoo ci buntub Serigne Touba wëlbatiku ci buntu maam Cheikh Issa Diène dafa doy sëkk après tey boo doon àtte da nga naan soppe yi ñoo ëpp taalibe yi kon bu yàlla boolee nga bokk ci taalibe yi li ngay nekk nuru ba mu jeex tàkk ndax bitee lu mu def rek da koo war a may ñaan yàlla nag nii dëgg gis maa ay mel muy nuróole yi yàlla sunu borom tàppe ko xole yi yépp noonu ñuy yëkkateendoo ak a tegandoo ndax buñ ne nuróole ku ne da ci sabar buñ dajee day rafet su xol yi bokkee nuróol nii tamit luñ yëkkati ki wuute sax bu ñëwee ne loolu laa bëggoon a def day daal di neex may soññawaatit sama mbokk jigéen ñi ñoom ñi ñëw ci daayira Serigne Abdou Lahad Diène bii muy sunu mbokki taalibe yi wuy si fii di jëwriñ yi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp mbooleem ku bokk ci waa kër maam Cheikh Issa Diène rek maa ngi lay jox sama loxo di la ziar ñu wax na yi nañ leen di yeesalaat taalibe gi bu baax di fiddali laxasaay yi bu baax tey njëkkee taalibe yi ca biir kër ga doog a ñëw ci kër sëriñ bi waaye ba tey bala may sori maa ngi ziar soxna benn faal mi ci biir kër gi nga xamante ne mooy sunu moom itam ku dina la teeru tatagal la jox la sa cër ba sa xol sedd yàlla na ko yàlla fay ci doole sëriñ Naar yàlla defal ko fan wu gudd te yëkkatil ñu sunu waajur yi ci biir lépp luñ fi ñaan rek yàlla nay tawféex moom ci kawam sunu mbokk jigéen ñi nañ leen di yëkkati njébbal gi njëkkee ko ca biir kër ya ca borom kër ya doog a ñëw nag ci sëriñ si ci kër gi sunu mbokk sëriñ yi ñuy dabu si dañoo tarbiwu seeni waajur yi ba dégg jaajëf ñu ne nañ tarbiwu sunu borom kër yi ba dégg jaajëf ànd ak ñoom fi dina sunu laxaay saay ci kër sëñ bi benn de ci ku mel ne man bu ñëwee kër sëñ Abdou Lahad Diène da koo gërëmee yàlla ak jëmmi sëriñ Touba ak jëmmi sëriñ Mbàkke Dieng muy sama borom kër te won ma yoon wi jëlee ma ca diiwaanu Kaolack jëlee ma sax ci tarixa Tiijaan kon man dama cay dee wett man kon nag nañ leen di góorgóorlu fiddali gi ca biir kër ya te ànd doon benn bu ko jàpp ne jëwriñ nga ci kër sëñ Abdou Lahad wala jëwriñ kër sëñ Bass wala kër sëñ Lamp ñun jigéen ñi ba war a mën a mel ne yow rek yaa téeñu yenu affaire bi yaa ngi ci erreur lu ñëpp bokk nañ koy mayonnaise rek ku ne diw waaye biñ ko ceree day tasaaroo nañ leen gën a tàppe xol yi fiddali laxasaay yi wéy ci ndigal moytu tere te ànd liggéeyal borom kër ga doog a ànd ak moom ñëw ci kër sëriñ bi uti yàlla ak sëriñ Tuubaa ak jëmmi sëñ Naar Diène jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Njawaan kàddu gi am na solo loolu nga soññee sa mbokki jigéen nag lu am solo la bala nga jigéen balaa topp sëriñ day topp sëriñam ba mu bàyyi ca kër ga boo amee ngërëmam rek am nga sa ngërëmal sëriñ kon ñu kon na liggéey bi rek di jox kàddu gi sëriñ Cheikh Niang secrétaire général sëriñ Cheikh Niang sëriñ Cheikh Niang bismillah cotisation yi déguisement yi reçu yi carte membre yi ñu ngi koy soññee boo kenn fàtte ne ko ñëpp daf yitte auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yéen waa fédération Kër Sëñ Naar Diène ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk ci barke borom Tuubaa di leen jéggulu te di leen balu àq ci bis bi ñu génn te di leen baal àq
di jiital ci nuyoo bi Serigne Bassirou Dieng moom Serigne Naar Dieng di ñaan suñ borom yàggal ko fi ak mbooleem rakam yëpp di nuyu itam kilifa kër gi ñu fekk si muy Cheikh Abdou Lahad Dieng di ñaan suñ borom sàmm ko sàmm mbooleem taalibe yi yëpp barke borom Touba di nuyu itam président d'honneur Serigne Djili Dieng di ko ñaanal suñ borom defal ko jàmm ba lim yéenee liggéey ci fédération bi suñ borom defal ko li kawe njortam di nuyu itam Serigne Ngagne Fall président actif di ñaan yàlla suñ borom dëgëral ko ba lim yéene ci liggéey ci fédération bi suñ borom defal ko li kawe njortam di nuyu président conseiller Serigne Bara Gaye di nuyu itam président communication Mbacke Dieng ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp di nuyu itam président culturel Serigne Naar Dieng di ñaan suñ borom yàggal ko fi ba lim yéenee liggéey ci fédération bi moom itam suñ borom defal ko li kaw njortam ak mbooleem ñim seqal bureau boobu ñëpp di nuyu itam bureau organisation Serigne Abdoulaye Gaye di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay yéen ñëpp ci liggéey bi am na solo trop di andi rek kàddu yu soññee yoo xam ni wuute na ak yiñ daan indi ndax mbooleem ñi nga xamante ni ñoo seq fédération bi seq liggéey bi ñu ngi ciy taxawee nu am solo waaye terewul nag lu taxawaay bi am solo du tee ñuy soññee ndax dañoo ànd ci loo xamante ni mënuñu koo séddoo te ay nit bu ñu àndee ci mbir mu ñu mënta séddoo faw itam ñu waxtaane lépp te lépp itam ñu jëm koo teg ci aw yoon soññee gi nag mi ngi tàmbulee ci comme nañ ko waxe woon na jaare fa nga nekk di ko fa liggéeyal tam kookee nga doxale sa diggante ak moom yaakaaram génnul sëriñ bi benn yoon ci lay xëy ci lay gont te comme niñ ko yàgg a waxee rek nit moom boo toppee kilifa mu mate ko sëkk da ngay roy ci aw doxinam kon nañ roy yi ñu suñu borom booleel te bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ndax wax dëgg yàlla ay nit lañ yoo xamante ni fenn fu ci waay mën a nekk rek mate na ko sëkk kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci topp seen ginnaaw di soññee itam ci li nga xamante ni moom lañ bokk muy liggéeyu fédération bi ndax suñu xoolee li passé macha allah dox na trop waaye war nañoo gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci année bii nga xamante ne ci lañ nekk góorgóorlu gi nag passé wul dara lu dul liñ bokk ñu xool nuñ ko organiser ba kenn ku nekk buñ dajee ci lu mel nii rek buñ nee la diw bisimilah nga bañ cee teg lenn ndax comme ni ko sëñ Lamb waxee fii moom képp kuñ fi ni jëlal kàddu wax rek liñ lay wax loo mën a wax la te loo xam la ndax kenn wax loo wala ci lu génn sëriñ bi kenn wax loo wala ci itam lu génn fédération bi ndax bu ñu xoolee ni fédération bi mi ngi ci ay groupe yu bari te président groupe yooyu chaque jour dañuy réclamer sama groupe bi nangam te ñu nekk ci groupe bi ñëpp ñu ngi ci fédération bi kon war nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax groupe bi nga xamante ni moom laa jiital boog def ko comme numéro 1 groupe muy groupe conseil nga xamante ni lépp luy dox ci fédération bi fa lay jaar biñ ko saytoo mi ngi ci 34 membres ci biir 34 membres yooyu rek 7 personnes ñoo ci nekk di wax chaque jour kon ñi nga xamante ni ñoo ci des anañu fan lañ ne ak lan la ñuy jariñ fédération bi ñooñu itam ñu gën a góorgóorlu baax xam ni kër ñi leen tànnoon dugal leen ci fédération bi tànnuñu leen woon ngir ñu nekk ci biir groupe yi rek nekk fa ba noonu dañ faa war a nekk lu ñuy def ñu defandoo ko lépp lu ñuy ci itam ñu kii wandoo ko kon président conseil nee na képp koo xamante ni yaa ngi ci groupe boobu wala képp koo xamante ni président section nga te xam ni ki ne ci groupe bi yaa ko fi dugaloon te waxul mi ngi sàkku nga jox ko ñeneen ñoo xamante ni li fédération bi bëgg mën nañ ko mu ànd ak ñooñu liggéey bi groupe numéro 2 muy communication foofu léegi rek sëñ Lamp Diop taxaw na yëkkati kàddu ni ku bokk ci communication ñaari nit ñoo fi wuy si te communication nañ xam ni lu jag ci mbir moo ko jagal lu ca amuk sooxe itam moo ko soxal ndax li ñu wax fii muy jàllkat buñ nañ xam ni yemul ci suñ diggante ñun ñu toog fii rek li ñu wax fii nii léegi ku nekk Italie wala ne la nga doon wax nangam wala ku nekk Espagne wala ku nekk feneen kon nañ xam ni communication fu mbir yegg moo ko fa yeggale fu mbir des itam moo ko fa desal kon yéen waa communication ngeen war a góorgóorlu waat baax a baax ndax groupe boo xam ne mi ngi toll ci 38 membres yooyu li ciy wax matul 10 personnes ana ñeneen ñi fuñ ne ak lan la ñuy jariñ fédération bi ñi nga xam ne ñooy président commission yi ak président section yi nañ xool ñi nga xamante ni ñu ngi wax ñu jiital leen ci liggéey bi ñi nga xamante ni mënuñoo wax itam ñu seppi leen dem xool ñeneen ñoo xam ne li fédération bi bëgg mën nañ ko groupe numéro 3 muy bureau organisation comme li ko sëñ Ngagne waxee léegi mi ngi ci 19 personnes yooyu nag wax dëgg yàlla ñooñu moom ay jàmbaar lañ ndax maa ngi ci biir di diglu donte samay wax bariwu ci itam waaye foofu moom wax dëgg yàlla ña ngay wax te biñ nee nangam lañ bëgg rek dañ ko daal di def automatiquement mooy sile yi nga xamante noonu lañ sol kon nañ roy ci ñoom bu baax a baax am groupe numéro 4 muy groupe secrétariat
ñeenti nit ñoo nekk ci biir groupe boobu nag moo ma gën a intéressé ndax foofu lay liggéeyee te biir groupe boobu li muy rëy kenn nit moo ciy wax groupe ñeenti nit nag bu ci kenn dee wax ñeneen ñetti nit ñi fuñ ne ak lan la ñuy jariñ liggéey bi nañ xoolaat bu baax a baax taxawaay bi ñu bàyyi ko xel bu baax. groupe numéro 5 itam muy groupe fédération bi yépp nga xamante ni mbooleem koo xam ni jiite nga ab commission yaa ngi ci biir groupe boobu mu tàmbulee ci conseil culturel ba commission yi jeex ku ci nekk am nga ci membre groupe boobu itam bu ñu fay réunion la fay wax du weesu 18 personnes ci loo xamante ni mi ngi toll ci 25 membres ñeneen ñi ci des fu ñu ne ak lan la ñuy jariñ fédération bi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñu jéem di wax ndax groupe kat buñ ko créé groupe boo xam ni dajewuñ ci du dugali photo dugaluñ ci ay vidéo lu dul ni fédération bi am na soxla nangam nañ ko fa jaarale waxtaane ko wax dëgg yàlla waxtaan woowu war nga ci participer soo ca d'accordee nga di waaw soo ci d'accordul nga di déedéet ndax dañoo waxoon ni fédération bi kat buñ jógee ci yoon wi ñu bëgg a jaar mooy su kenn indee xalaatam dàquñu xalaatu kenn am naa foo xam ni kat maa ngi ko réservé poubelle lañ ko tuddee la fa nekk ci ay audio yoo xam ni xalaati nit la yuy jàll bi ma ko xoolee barki démb ëpp na 200 et quelques audio yoo xam ni maa ngi ko denc gi ma ko denc itam nekkul ni que dañ koo sànni dañ ko denc pour en cas ëllëg su fi nit andi woon lu méngoo ak loola ñu dem andiwaat loola ni lii kat di waxoon nañu ko fi ñu jël loola comparé ko ak lii ñu toll nii su ma tee def ñu def ko su ma tuddee fi tam foofa dañ ko fay delloowaat parce que dina ci ami soxla ëllëg waaye nekkul ni dañoo dàq xalaatu kenn ku am xalaat bu rafet boo xam ne jàpp nga ni ba ko fédération bi defee mu baax indi ñu boole ak suñu xalaat suñ ko waree def ñu def ko suñ ko warta defee tam warta tee ngay xalaat ndax nit mënul lu mu wax ñu def ko ndax ñun ñi fi daje ñëpp ay maga ngi ci ay gone ngi ci ndax magam jëmm mu toll nii Serigne Bara Gaye day wax ba pare gone ko toll ni Cheikh Niang ne ko lii nga wax nii d'accord ma ci mais la tax mu wax ko daa am luñ bokk ndax Baye Bara bu tëddee këram amuma sañ-sañu fekk fa naa ko nii nga tëddee neexuma mu ndax waruma buñ dajee ci mbedd mi du ma ne ko lii nga def waruma waaye liñ bokk moom buñ ci dajee xawma mooma mag xawma maguma ko te mbooloo noonu la war a doxe te ànd yu mel nii nag bu fekkee dañoo bëgg mu dox itam nañ ko doxale ci diggante respect dëgg la waaye itam diw wax na nangam rek naa bàyyi mu jàll diw moomu xel la am nga am xel muy xalaat ngay xalaat li mu wax su baaxee nangul soo ci d'accord itam ne ko d'accord ma ci li gën a kii nag nga xam ne man d'accord ma ci loolu mukk waxi diw jii d'accord ma ci indi say wax nga ni awuma dara loolu moom duñ ko may kenn ndax nit ku nekk boo weddee waxi nit war nga teg loo xamante ni jàpp nga ni argument la yu leer kon nañ bàyyi xel boobu baax a baax ndax bureau bi nga xam ne mooy bureau fédération bi lu ñuy def lu ne fa lañ koy nose fa lañ koy noccee foofu moom ëpp na di bañ a wax nañ ko bàyyi xel ñu amaat beneen groupe boo xam ne mooy groupe général bi groupe général boobu itam am na 37 administrateurs yoo xam ne ñu ngi ciy dugal ay nit groupe boobu nag wax ji jërut muy bari ku man wax baax na ku mënul wax itam amul benn problème baax na ndax foofu moom nosewuñ fa dara noccewuñ fa dara itam lu dul jëf nañ ba pare jëf ñu jaarale ko foofa moom audio yi lu mu gën a néew moo ñu gënal ndax jëf ju bari ji jàpp naa ni moo gën wax ju bari ji waaye nag jëf ju mu mën di doon ay wax moo ko jiitu ndax mënoo xëy rek ni da ngay def nangam te waxtaanoo ci bañ d'accord kon nañ gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax waxtaanukaay yooyu bu baax groupe boobu itam mi ngi toll ci 379 membres yooyu nag moo coiffé fédération bi yëpp am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi am na ñoo xamante ni itam ñu ngi ci biir réew bitim réew am na ñu ne ci dëkk bi am na ñu nekk biti dëkk bi waaye loolu nag li nga xam ne moo ñu ci gën a yitteel ñu bëgg koo defar mi ngi concerné ñi nga xamante ni ñooy jaay carte membre yi ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ndax kay fédération bi ñu ngi ci suuf ba léegi recensement yi ñu ngi koy def mënagu ñoo xam fédération bi temps la am ci membre te li ko waral mooy ñiy jaay carte yi niñ koy jaayee baax na ndax ñu ngi jot ci xaalis bi waaye buñ sañoo itam mu gën a baax ndax buñ jaayee nit carte membre ñu dem identifier kooku nga xam ne tey bu fekkee kooku joxeetul cotisation ka ko jaayoon carte membre moom dootu ko woo secrétaire général moo koy woo direct ni ko yow gisatuñ la ci fédération bi lan moo la téye su boobaa itam mu wax la ko naqari ñu xam ni kii lii moo ko naqari buñ ko mënee saafara ko buñ ko mënta saafara itam wax ca lañ ca mën am beneen groupe boo xam ni mooy groupe numéro 7 muy groupe bi nga xamante ni ci la waa diaspora bi tënku muy groupe bu am solo boo xamante ni biñ ko ubbee ak léegi yàggul te mi ngi toll ci 98 personnes te ñun ñi nga xamante ni ñoo féete fii ci bitim réew bu ñu sàgganee ba ñu féete ci diaspora bi ëpp ñu ay membre ci ñun la parce que ñoo leen gën a bari fuuf kon nañ ko daan soññee daan ko waxee noonu président section bu ne moo xam kër Serigne Fallou la moo xam kër Serigne Abdou Lahad Dieng la Serigne Abdou Lahad Kébé na def yitte ci mbooleem taalibe boo xam ne Serigne Abdou Lahad Dieng am na la foo mën a ne muy coordonné ak yow di la wax li xew ci fédération bi nga di ko gën a bàyyi xel ndax nit ki moom lu mu xemmemul mënu koo bëgg te fédération bi kat bu fekkee ni
jëfam mooy tax nit ki xemmem ko jàpp naa ni taalibe sëñ Naar fu mu war a nekk rek war naa mën a xemmem fédération bi ndax lii nii lu ko féete kaw man jàpp naa ni ñun waa kër sëñ Naar Diène amuñu ko ndax xewle lu mel nii sëf sëriñ génn toog te basang bokk ak yow fu mu toog jàpp naa ni buñ doon wër ci dëkk bi itam lu jafe lay doon kon liñ am nañ ko xam lu mu doon ñu téye ko nañ ko war a téye ndax suñ borom dogal na am nañ ay sëriñ yu mat sëkk ay sëriñ mais problème bi mooy est-ce que ñoom am nañ ay taalibe yu ko mate ñun ñooy posé wu question bi ñu xool nu ñu war a doxee ci kër sëriñ bi kenn ku nekk xam nga ko te dellu ginnaaw ci sa kër sëriñ nag avancé faneen ci kër sëriñu jàmbur itam loo fa jëf jàpp naa ni yàlla gisu ko yonent bi gisu ko sëriñ Touba gisu ko ndax sëriñ Touba miñ yaakaar daf ñu tënk ci lu leer naññi muy ab murit boo xamante ni nee nga aslamtu nafsi lay sa warteef mooy jëfe sa ndigalul sëriñ ak lu mën ni doon te dafa wax ni saa yoo xamante ni sa sëriñ digal na la amul hésité amul iska amul su yooyu yëpp amu ci sëñ bi moom bu nee weex na neel tàll bu nee ñuul na neel kukk bu nee xonq na neel curr ndax bu sëriñ bi diglee defoo ak koo mën a doon di nga génn fii sëriñu jàmbur digal la loo def te sëriñu jàmbur boobee lam la digal loo def lu mën di doon doo ci ami ngërmul yàlla doo ci ami ngërmul sëriñ Tuubaa ndax nit fa mu war a sàkkoo ngërëm muy kër wasilaam nay dem foofee di ko fa sàkku jee bu ko sëriñam gërëmee rek jàpp naa ni bu fekkee mi ngi doon jaamu yàlla as néew dina am ngërëmul boromam te ngërëmul sëriñ nag kenn du ko am ci ay caaxaan kenn koo xam ne mën ngaa am sa ngërëmul sëriñ ci ay caaxaan amul fenn kon ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi bokk liggéey bi nañ xam liñ am lan la nañ xam liñ bokk lan la lenn lu weesu sëriñ Naar Diène amu ci ndax mbooloo mi li muy réy koo ci woo bu dee la jenn bu dee kër sëñ Abdou Lahad jenn yaakaaram génnul sëñ Naar bu dee kër sëñ Fàllu noonu bu dee feneen noonu bu dee fu ñu àggagul itam noonu kon nañ góorgóorluwaat bàyyi xel lii nga xamante ni moo ñu boole bu fekkee lii weesu na nag incha allahu rabbi dinañ wut réunion d'urgence boo xam ni renouvellement de bureau lay nekk bu boobaa ku bokk ci fédération bi itam te jiite ab section ka nga am te am ci moom yaakaar ni bu ko fédération bi amee mu jariñoo ko ñu ngi lay tàllal loxo di la ko laaj képp koo xamante ni mi ngi woon ci biir bureau yii te doxin wam doon dox des bu dinañ ko jëlaat delloo la ko nga xoolal ñu keneen koo xamante ni liñ bëgg mën nañ ko ndax fédération bu toll nii toll ci 379 personnes 25 personnes di ko coordonné 25 yi am 13 wala 15 yoo xam ni waxuñu jëfuñu loolu itam jàpp naa ne liy sooxee liggéey bi ci lay bokk nañ góorgóorluwaat bu baax a baax te xam lii ñu am lan la ñu fonk ko bu baax a baax di insister nag ci carte membre yi ndax carte membre mbooloo moo gis bu fekkee yaa nga ca yaa fa dàq déguisement ñu ni la ana sa carte membre amoo ko sa déguisement bi amulu la benn njariñ yow mii nekk ci mbooloo mi itam amuloo mbooloo mi benn njariñ te ay nit su leen suñ borom boolee itam kenn munu cee defal lenn moromam lu dul jariñante te soññante ci dëgg mooy lépp ndax watawaasaw bil xaqi la suñ borom wax watawaasaw bi sabri ñaari baat yii ab murit mën na cee jariñu addina mën na cee jariñu àllaaxira te bu fekkee ne nag comme waxante wuñ ko kat am na leneen loo xamante ni mu ngi ci suñ biir nañ génne loolu comme set becc ñu gën a góorgóorlu ci soññante ci lu baax dimbalante bu ñu wootee réunion yi ñuy ñëw comme na ma ko waxee woon bu fédération bi aayee fu nit mën a ne ba 3 heures jot nga xam ni fédération bi moo aaye te njiit kat jàpp naa ni fépp fuñ toog daa war di xaare waaye kenn waru koo xaar woote téléphone gi diw foo toll itam nañ ko bàyyi xel weer wu nekk benn ajuma jàpp naa ni lu nit jàpp war na ko mën a muñ ñëw ci lii ba mu jeex nga dellu ca lële ndax lële ak lii kat lépp benn la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ko leneen li ci def ma di ko ci dolli nag déguisement yii nga xamante ni moom lañ bokk kenn ku nekk soññi ci sa waa kër ñu doxe ca nañ ca war a doxe bu fekkee defee nañ ko noonu rek fédération bi liñ ci bëgg dinañ ko amee noonu di insister nag ci ndaw yi nga xamante ni seen karayu bopp weexagul ndax àddina lépp lu fi avancé nañ xam ne gone moo koy avancé ndax mag ñi ci suñ kanam yàlla nañ ñu yàgg a gunge waaye dañuy gunge képp te gunge àggadu ci baax kenn ku nekk na xam ni fii ma toog di wax en tant que secrétaire général fédération Kër Sëñ Naar Diène suba keneen mën na fay nekk secrétaire général keneen mën na fay nekk président actif te génn ñu ñun ñii nga xamante ni ñoo ko moom ndax lii kat du yëfi kenn yëfi ñëpp loo bokk nag da ngay xam ne ca nga bokk luñ la boole nga xam ne ca nga dañ la caa boole lu sa yoon nekkul nga romb ko jàll lii ñoo ko moom nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jéggulu nag ci lu diis ci kàddu yi ndax lii kat luñ bëggoon a wax la bu yàgg waaye wax ko dafa ñoo xawoon a jafe nañu baal àq bu baax a baax nag képp koo xam ne li ma wax xaw na laa déranger maa ngi jégalu bu baax a baax képp koo xam ne neex na la itam ñu bokk sant yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ab taalibe wër na xaar ban koy soññu sëñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm
gis nañ ni ngay doxalee liggéey bi yàlla na la yàlla fay si barke Serigne Touba. kon ñu continuer programme bi di jox kàddu Serigne Gora Gaye communication aja sëñ Gora bismillah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu waa fédération Kër Serigne Nar Diène kenn ku nekk sa tur ak sa sant di jiital si nuyoo bi sunu sëriñ bi toog ñu yët ko tey jii fédération bi ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziare ñoo ngi leen nuyu bu baax di nuyu mboolem membre yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di ziare ñuy wax si turu communication si njiitul sëriñ Mbacke Dieng tey jii yàlla def xañ na teewul ñuy wax si turam ak mboolem ñu mu ko seqal ñëpp suñ lamp ñu topp si ginnaawam ak ñëpp rek ñoo ngi wax seen tur di soññee si mboolem liggéey bi nga xam ni moom la ñu bokk ñu ngi siy soññi bu baax di incité nag comme li sëñ Cheikh wax léegi si buntu kër yi nga xam ni yàlla def na ñu leen di laaj ay membre si mboolem bureau yooyu membre yi ñu siy laaj ba tey naam des na naam it ñun si dugal ba tey am na si ñoo xam ni doxewun rôle ba nga xam ni moom leen dafa tege moo taxit ñoo ngi leen si soññaat bu baax képp koo xam ni njiit nga si buntu kër sëriñ bu man di doon ñi nga xam ne yàlla def na nga dugal leen si bureau yi suñ borom def xaj na dañ faa nekkee di teewlu wala doxunu loolu ñoo ngi soññee bu baax ñu xoolaat ñooñu ñu leen mën a remplacer ndax it comme mbir mi moom mbirum ñëpp la comme ni ko ñëpp waxee buñ sañoon muy yaatu chaque jour buñ sañoon tey ji Gora Gaye bi waxee boo léegi keneen ay wax kon nag loolu li ñu ko mën a may rek ñun ñëpp ñu joxe am pas-pas boobu ñu am ko ñun ñëpp mais buñ ko amul rek day daal di xaw a yaafus lool kon ñu dolli see góorgóorlu bu baax a baax ba kenn ku nekk buñ la jëlee tàbbal la si bureau ngir nga nekkal fa sa buntu kër sëriñ saa bu wax ji ñëwee rek buñ ne la ñëwal wax da ngaa war a wax waaye chaque jour rek buñ ne waxal rek ñu am problème wax moom day xaw day waar kon loolu ñu ngi koy soññee bu baax si surtout njiit yi nga xam ne ñoom la yàlla def ñu nekk si buntu kër sëriñ si ñu soññee si ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ginnaaw bu loolu jàllee ñuy soññee si turu fédération bi rek comme ni ko mbokk yi waxee rek ñu gën see góorgóorlu bu baax surtout carte membre yi ñu gën di ko dagg ak reçu ak versement bi nga xam ni comme ni ko waxee fas nañ ko yéene amal si weer wi ñu gën see góorgóorlu bu baax kenn ku nekk carte ya nga yor nga gën a soññi sa mbooloo ñu dagg ko ndax mooy doxal liggéey bi kon ñu doon see góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëñ Gora Gaye gàddu yi am na solo mat na matale na ñu leen di fàttali carte membre yi ak reçu yi carte membre yi ak reçu yi ak déguisement yi ñu ngi leen koy fàttali bu baax sol sa bu ñëw daayira rek te doo dagg carte membre doo dagg reçu loolu taxul ab daayira avancé dañ ciy boole carte membre am ci Pastef ak reçu yi mooy doxal mbir mi di sol déguisement yi ñu ñuy xàmmee xam ne ñii waa Kër Serigne Nar Diène loolu rek ndam la kon dañuy jox kàddu yi Serigne Abdou Lahad Fall. auzu billahi mina seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki fédération Kër Serigne Nar Diène ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu Serigne Cheikh Abdou Lahad Diène suñu yaakaar tey ak ëllëg di ko ñaanal fan gudd lool te mu ànd ak wér ndax ñun moom ak yàggam fi mooy suñu ndimbal ndax dañ ci am lu ci xam bu wér ci jëmmam ji kon noo ngi ñaan bu baax suñu borom bàyyi ko ci suñu kanam lool ba mu àggale mébét yim naal yépp barkib sëñ Naar di ko ñaanal Cheikh Ahmadoul Bachir toog jataay sëñ Naar suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ànd koog rakkam yépp barki Cheikh Abdoulaye ñoo ngi am mbégte nag bu baax ci wuy si gii ngeen ñu wuy si ci kër Cheikh Abdou Lahad Diène
te wuy si gi doon lu ko ñor ku dégg annonce am bu njëkk bi rek bi mu def biñ jullee ba noppi xam ni lu ko ñor la du ànd ak ñun nag ci réunion yi chaque jour waaye fuñ ci tollit mi ngi koy nemmiku mi ngi ñu ci sant ñu ciy teew amaana nag ab taalibe digganteem ak sëriñam li mu man mooy digal ko mu def te muy ñaan yàlla mu bañ koy séen ci lenn loo xam ni lu ñuy tere la loolu rek la ñuy ñaan te yàlla nañu ci sëriñ bi dimbali barke Cheikh Abdou Lahad di sant bu wér ci kilifa yi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi ñu bokk ak ñoom kër gi xam naa nag dañoo doon donc bu xeebu ñu teg ñu ci kanamu liggéey bi ma teewuñ ko sax nag waaye ñu ngi ci jéem li ci des lépp nag ak mbaaxam rek moo koy joyanti ba lépp lu ñu sumb ànd ko ak ñoom amee ci kawe njort ba bis bii ñu nekk nii yaakaar naa doxe nañ ci pas-pas bu wér ak bëgg ak joxe te yaakaar naa loolu rek nag mooy ab taalibe bu noppee joxe addiya daanaka moom ab taalibeem day daal di des te daa am léegi benn ku daaneel kàddoom ci sëriñ si nga am sab sëriñ dem di liggéeyal beneenub sëriñ loolu daanaka jëf ju niil la man loolu daa koo gëmul sax man Abdou Lahad man ak koo mën a doon ak foo mën a nekk man lu sama sëriñ watiwut wala sant ma ko kenn du ma ci seen wala ma cay nekk sax waaw man Cheikh Abdou Lahad yéen dong laa sopp waaw màggal gi léeg-léeg sax day ñëw ba jàll penc mi yitte moo fa yóbbu waaye fii rek laay nekk ba mu yeewi ma dem te fas naa yéene feeg maa ngi ànd ak sama xel du ma ko yemale kenn ku yàlla sàkk ci kaw suuf loolu moom maa ngi koy seedal mbokki sàll bi yëpp ak ñi ma bokkal sëriñ bi du ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér soññe bi nag daa am ay kàddu yu ma ñor ndax lii daa doon loo xam ni sëriñ sépp la ñor ci buntu njenne kon waa kër Cheikh Abdou Lahad Diène ni ñu leen mbooloo mi wuy see tey ci mbedd mi li ngeen tàllal ci basang ñetti lem ëpp na fukki basang ak nangam mu fees dell da ngeen a war a am jom ak mat bu bët sëpp ba fu mu xewati ñaari nit ak ñett duñ fa teew ngeen sol seen digisement ànd ak ñi ngeen war a àndal dem wuy ji loolu mooy ngor loolu mooy fulla loolu mooy fayda li ñuy laaj ci carte membre yi Moustapha Fall moo ko yor bañ ma ko yëkkatee teg sama loxo moom laa ko jox te liggéey boobu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax te heure su versement amee bu ma woowee ni ma tey la versement dama naan ko demal su ma jàppandee ñëw ànd ak moom bu demee lu mu fa jëlee leeral ma ko su ma ko digloo ci groupe bi xam versement yëpp kon li ko ci war moom mi ngi ko ciy def képp ku ci bokkit bu la gisee boo amagul carte membre dina la ko wax boo waree joxe addiyat bu weer bi dee bu ñëwee fii ajuma di déedéet dina la ko wax kon daal li may sàkk mooy lu départ ci góor ñi ba ci jigéen ñi ngeen xam ne lii moom di luñ ko aaye tax kenn ku ne dagg ak laxasaay ñëw toog la 5 bu jot fu mu xew danoo war a fay bor nag weesul mooy sa beneen sëriñ woote ay taalibeem di séntu mbooloo ma ñaari nit di ñëw wala ñett loolu du ngor du fulla du fayda soxna yi ñu ngi leen koy soññ bu baax a baax soxna Ndaak Diouf mi nga xam ne mooy jëwriñ ni jigéen ñi ñu ngi koy soññ bu baax nga soññ ko mbooleem soxna yi yëpp fépp fu mu xewati nañuy góorgóorlu ba di ca teew ni nga xam ne noonu la ko suñ mbokk taalibe yi wuyusee rawatina nag bokki góor yàlla yëpp noo ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi xaw a ñaga si lool ci kanamu suñu kilifa waaye nag yéene ji ni ci am moo kawe njott lool ndax fédération bi dañoo jural ñun sama jëm bopp ak dolliku ndax penc mi di njenne yaakaar naa suñu maam yëpp fi lañ bokk waaye man sama jëm bopp dama fay dolliku ci ay nit ñoo xam ni dañoo bokk pas-pas xamante ba pare jariñ ma ci fédération bi laa ko amee te loolu tamit maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax te it bu ma sañoon nit noonu ma ci duggee ba am ci njariñ ñëpp kenn ku ci nekk nga sóobu ci bu baax xamante ak nit ñi ba ëllëg kenn ku ci nekk loo xam ci la muy yëngu mën la caa jariñ man njariñ loolu dund naa ko Porokhane ngi passé rek kon ñoo ngi ñaan bu baax a baax sëriñ bi dëgëral nu bu baax ba liggéey bi yàlla bu mu laal suuf ci barke Cheikh Abdou Lahad Diène ñoo ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Kébé kàddu yi am na solo di jox kàddu gi suñ jëwrin sunu baay di jàmbaar lool ci kër sëñ bi nekk référence man sama référence la man Baye Ngañ waaw Baye Ngañ moom sama référence la ci kër sëñ bi ndax ba ma xamee ba léegi lu mu ëllëg nekk ci kër sëñ bi ak ko xañ
kon Baye Ngagne poste bi ñu la jox mérito nga ko poste bi ñu la jox nga nekk jiite daayira bi nekk seen président yeyoo nga poste boobu ndax liggéey nga sëriñ bi loo mën a amee loolu kon dañuy jox Baye Ngagne kàddu gi mu wax ci turu daayira bi Baye Ngagne Fall bismillah. alhamdulillahi jërë ngeen jëf barkeb sëriñ naar alhamdulillah jërë ngeen jëf waleen kuma waleen góor neex ngeen ma salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi jégalu ñëpp tey baal ñëpp àq tey balu ñëpp àq ndax nii ma mel ak nii ma ñëwee moo tax ma jégalu waaye jàpp naa ni ñëpp ci nit ñi xam nañ fa ma jógee ak laa fa doon barab bu toll ni bàq ya ndigal Sëriñ Tuubaa tabbi kër si saa jàll tey boo wutee ñëpp xam ni wute nga loolu rek moo ma ko teg waaye ku ne xam na ni lu jëm ci kër Sëriñ Naar Jenn ñor na ma loolu moom ñëpp a ma ci mën a seede maa ngi leen sant di leen gërëm di wax ni ñun day dañoo am loo xam ni jàpp nañ ko noonu ci góorgóorlu waaye lu mu bari doyut ndax ni mu demee tax Sëriñ Ngagne Jenn bëgg a bokk ci moom taxu sa bokk ci moom sunu borom yàlla moo lay dimbali baaxee la tabal la ci biiram ndax aji tànneef ju tànnaat ci biiree tànneef la kon ku ci bokk am nga ngëneel tey ak tey lëg lay raw li ma mu seydi tere foo ma wax ko Sëriñ Naar neewoon na ma naar ma ne ko Jenn mun ma wasila tey taxu koo jóg ëllëg rek sunu jàmbaar jooju yi képp ku dugg ci bàmmeel di nga xam ni góor yàlla pire la mu ne saadix la tee ko kon noonu sant bu baax di jiital li ñu war na jiital muy nuyu suñu kilifay sedd yi ñoo ngi nuyu Cheikh Mamadou Bachir jawri Sëriñ Naar moo doon ñëwee léegi ca barab bee ma jógee nii Baye Siri def ñu bari def nañ ko fa ngir pas-pasam ak yéeneem ak tolluwaayam ci sëriñ bi ndax ñun day suñu jawrin muy Cheikh Mamadou Bachir muy Sëriñ Naar ñëw nu kenn ci jawrin yoon woowu war a jaar ca la tege te tag nu ca kon nun li nu war moo topp ci ginnaawam te la xasaay rek te góorgóorlu mbooleem koo xam ne kii da ngaa bokk ci meññetum Sëriñ Naar Jenn foo mën a nekk ku la fa fekk la ngay def mas la koo nettali tey di nga bëgg ku la fa fekk tey di nga bëgg ku la ko fay kon ñooñu ne leen wóor ni yoon woo ñu war a jaar rek ca la ñu jaar tey ñu ñu womat naqari ñu noo womat ñu womat naqari ñu noo womat duñu def lu ñu ko def duñ ko wax tey duñ ko jëf tey bu ñu wootee nu wujj leen bu ñu laajee nu jox leen kon naqari noo womat ñoo ngi nuyu ñëpp góor jigéen mag ndaw noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Ngagne Jenn sunu borom gën noo dimbali ci barkeb Sëriñ Naar kattanal nu wéral nu te yàggal nu fi te nu yokku ndax lépp am na fi fii mu nekk muy kër Sëriñ Naar di boppam ak njabootam dara jeexu fi nanam lépp nan gudd fan nan wér nanam kattan ku ñu mën a liggéeyal sëriñ bi ku ne ci moom mu ne ci yow ku ne ci yow sa mbir yow yéen a dagal axira wa salaam
jërëjëf Baye Ngagne waaw xol bee tooy ndeysaan xol bu feesee tuuru Baye Ngagne kàddu yi am na solo ñu leen di fàttali le 17 juillet kër sëñ Modou Dieng fa leen aaye daayira bi ñu ngi ci woo mbokk taalibe yëpp di soññee ci reçu yi ak carte membre yi ak déguisement yi le 17 kër sëñ Modou Dieng waaw le 17 juillet kër sëñ Modou Dieng waaw kon kër sëñ Naar la le 17 juillet kër sëñ Naar sëñ Modou Dieng moo ko aaye ñu ngi ko defee fii ci biir kër sëriñ bi kon day daal di jox sëñ bi kàddu gi mu ñëwee mbooloo mi ñaanal ñu kon sëriñ bi waa kër sëñ Naar Dieng ñëpp ñu ni toog li la ñaanal rek Dieng nga yàgg fi lool ci wér yàgg sa mag yu baax yi fi nekk yëpp ak sa rakk yi. sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp. nee mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp. nee ci turu sëriñ Basiiru mi nga xam ni mooy jëriñu sëriñ Naar ak mbooleem njabootu sëriñ Naar Dieng gépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw noo ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp fan mu gudd wàllu ko gu wér ak mboolem taalibe yi fi teew ndax lii ngeen may tey mën naa ni dara seetlu ko kaw ci man ndax alal sëriñ Naar ku ko yet alal sëriñ Naar wàccoo nga ak moom kon jërë ngeen jëf na ngeen xam ni amul lu ñuy sëriñ bi ci moom lañ tàmbalee ci moom la ñuy yem ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy fanaan loolu la leer ñëpp yéen itam wàcc ngeen ndax ab taalibe amul lu may ab sëriñam lu weesu nag yett yi sëriñ bi daa wax wéye ndigal bàyyi tere ñàkk jox sëriñ bi ne yett yi mooy yoonu murid wi ne amutul ñeenteel kon loolu nañ ci sax rek sax ci dëgg daana wax ni yoonu sëriñ Tuubaa wi ay pexe yoru ko nekk leen ci dëgg rek dëgg moom moo ñëkk mooy mujj kon nañ sax rek sax ci jub nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ndax liggéey moo yore kër adduna jaamu yàlla moo yor kër walaaxira ne loolu sëriñ bi daana ko wax daana wax ni itam ak jub lu ko waay jënde jaral ko ndax réccu du ci topp mukk waaye nag ñàkk a jëfe ndigal ak tooñ la te ak tooñ réccu rek moo ca mujj loolu sëriñ bi daana ko wax kon na doon góorgóorlu bu baax sant yàlla bu baax sant sëriñ bi daana waxit ni góorgóorlu leen bu baax a baax a baax a baax ci sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa day daana wax mag ñi ni leen tey jii day damaa jër jëkkante wax ma lëg te ku sëriñ bi nag la ca moom képp ku ne ci sëriñ bi mu ne ci yow kon nag na ci sëriñ bi rek ndax sëriñ Tuubaa kenn amu ko ñun rek noo ko am ñun dong noo ko am amuñu kenn amu ko kurul ñun kon nañ góorgóorlu baax ndax kër gi ne yàlla booleel muy kër sëñ Issa Dieng ci biir kër sëñ Tuubaa noomaate xaasi bokk ci kër sëñ Naar nee na loolu yi gën a jagle la ne kon li ci làmboo bari na lool ne jàmbaar la woon yoo xam ni nungoo naa ci làmbañam mu ni jóge na fii dem seere ci seen laat mais bi mu ko joxee di jëm yoroon ba noppi mais mun ma cey sëñ Naar saa bu ma la séenee ngay waaxu di ñëw saam xel day dem ci sëriñ Tuubaa mais mu ne ko Mbàkke loolu la ko waral
mu ne ko da ngaa bokk ci càkkuteefu Serigne Touba yi nee loolu mooy su ko weesu doomi Serigne Touba du waxee ba kanam kon loolu doy na sëkk kon ku bokk ci moom xamal fi ngay teg sa tànk te loolu lay góorgóorlu bu baax ci lépp loo xam ni lu baax la nga tege sa tànk lépp loo xam ni ñu noonu la te amul njëriñ nga moytu ko say rek baatin kon ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp ñaanal ñëpp sant jigéen ñi bu baax a baax a baax lii soxna si wax léegi rek jigéen borom këram day royukaaram ci lépp mais su ko gërëmee te mu boole koog lim man ci jaamu yàlla wéy ci ndigal tey bàyyi tere Sëriñ Tuubaa day wax ni ila jannati bi xayri hisaab daa di wax ni su fekkee ni day jaamu yàlla kem kattanam tey mooy ndi ko borom këram du tax li mu bëgg mu am ko kon nañu xam ni borom kër yi ñoo jiitu ci lépp nañu wéy seen ndigal bàyyi seeni tere Sëriñ Tuubaa itam day wax ni mag ñi nañ yërëm ndaw ñi rek mag ñi li fi mooy am jàmm rek mooy am kon loolu lañ ko bàyyi xel bu baax kenn ku ne fa nga bàyyi ko bàyyi fa njaboot na nga leen digal di leen tere bu ci kenn bay bayal kenn ko war a dëgg wax ko dëgg ndax kat kenn ku ne la nga yor di ko sàmm ëllëg dinañ la ko laaj la nga war a wax ak moom rek wax ko li nga war a defante moom nga defante ko ak moom sa kem kattan mais boo ko defee wàcce nga ñoom noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ñaanal fan wu gudd wàllu ku wér ak wërsëg bu yaatu ak kattan ci barkeb Sëriñ Naar Jenn ba li ngeen sumb lépp yegg ni ngeen ko bëggee te seetaane bañ ci amu yoon genn gàllankoor bañ ci am na ngeen xam ni daal cant rek cant la mën a doon sant nañ ci bis bii di ko gay yi ko jiitu ay suñu kanam yëpp suñ ñaan suñu borom àggale lépp sant mboolem taalibe yëpp góor a jigéen maa ngi ndaw bàyyi woon kenn gis nañ ñëpp te xam ni nekkaluñ fi kenn ku dul sëriñ bi génération bi mooy kër Sëriñ Naar mais kër gi nag genn kër la genn garab la bànqaas yi mooy ñuy soq ko rek datt mooy sëriñ bi rek kon na ngeen xam ni genn garab rek la genn kër la dari kër lépp jënaalal jee Sëriñ Naar moom lépp moom lu ci dara kon jërë ngeen jëf waxtu bi jot na bisimilah tàllal seen ñaan amin amin jenn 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 Naar yaay sooda Sëriñ Naar Jenn moo jekki njañ te ni xire bu ko gisi mu di la ree te di la may lu mer du dee naar yaay sooda Sëriñ Naar Jenn moo jekki njañ te ni xire bu ko gisi mu di la ree te di la may lu mer du dee naar